Cheikh Omar Fouti Tall muy génne àdduna entre 1794 et 1797 ci dëkk bii di Halwar. dëkk boobu nag di Halwar mi nekk plus particulièrement fi mantixati Fouta Toora di doom ci Seydou Omar Tall ak soxna Adama Aïcha Thiam. waaye moom Cheikh Omar Fouti Tall moo nekk ñetteelu doom ci jëmm ji sell ji di Seydou Omar Tall. waaye moom Cheikh Omar Fouti Tall famille ñi ngi koy classé plus précisément ci Pël Toorodo. mais bi nga xam ne moom Cheikh Omar Fouti Tall fi la fekk baax ñi ñuy ràññee leen ci wàllum diine plus précisément ci diine islam. maanaam buñ leen ko doon gën a leeral mu gën a simple chem maanaam ci famille Chérif la bokk. Cheikh Omar Fouti Tall mooy commencé ab njàngam plus particulièrement ci wàllum diine islam ci jëmm ji sell ji di Abdul Karim Latri. Abdul Karim Latri moo ngi féete woon plus précisément ci Fouta Djallon et aussi mu nekk membre ci confrérie Tidiane maanaam tariixa Tijaaniya. moo ngi tàmbalee ab tukkeem nag ci dëkk bii di Hamdala nekk plus précisément ci pays bii di Niger pour rencontrer jëmm ju sell ji di Cheikhu Ahmadou. Cheikhu Ahmadou boobu nag moo fondé woon l'empire du Massina. bu mu defee ay weeru takku moom Cheikh Omar Fouti Tall ci jëmm ju sell ji di Cheikhu Ahmadou ci la dem fii di Sokoto pour rencontrer jëmm ju sell ji di Mouhamed Bello. di leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi siiw seen canal statut bu fekkee ne da ngaa intéressé wu si wàllum biographie wala sax histoire ngi lay wax dalal ak jàmm si votre chaîne statut. si bu fekkee ne abonné go maa ngi lay suggéré nga abonné et like vidéo bi ndax loolu rek nga ñu mën a soutenir. te bi nga xam ne moom Cheikh Omar Fouti Tall jigéen na si Mouhamed Bello dafa dem si dëkk bii di Fès bi mu jógee Fès nag si la dem Caire. Caire nag mi ngi nekk plus précisément tey bi ñu ko doon wax ci Maroc. ginnaaw bi nga xam ne moom Cheikh Omar Fouti Tall jigéen na Caire ci la dem dëkk bu sell bii di Makkatul Mukarrama plus précisément ci jëmm ji sell ji di Mouhamad al Ghali. moom Cheikh Omar Fouti Tall moo ngi jëlee wirdu Tijaaniya plus précisément ci atum 1833 par l'intermédiaire ci sëriñam bu sell boobu di Mouhamad al Ghali. Mouhamadul Ghali boobu nag mi ngi fekk baax plus précisément ci dëkk bii di Maroc. moom Cheikh Omar Fouti Tall moo ngi dajeek sëriñam bu sell bii di Mouhamadul Ghali ci dëkk bu sell bii di Makkatul Mukarrama. ginnaaw bi nga xam ne moom Cheikh Omar Fouti Tall jugee na Makka ci la dem université Al Azhar bu Caire. ginnaaw bi nga xam ne jugee na université boobu ci la dem visiter sultan bu Bornu. biir visite boobu nag ci la ko buur boobu maye doomam bu jigéen pour que mu nekk soxnaam et aussi ak sëriñam boobu di Mouhamed Bello moom aussi may na ko doomam pour que mu nekk soxnaam. parce que teeloon nañoo gis jikko yu rafet ci moom ak xam-xam bu sell bi nga xam ne moo nekk ci jëmm ju tedd ji di Cheikh Omar Fouti Tall. ginnaaw bi mu jeexalee visite boobu moo Cheikh Omar Fouti Tall dafa delluwaat ci dëkk bii di Hamdala plus précisément ci sëriñam bii di Cheikhu Ahmadou. waaye moom Cheikh Omar Fouti Tall li nekkoon xalaatam ak bëgg-bëggam mooy que mu yaatal diine islam. waaye mu gisoon ne ci guerre rek la mën a awee pour yaatal diine islam. mais ci diiru fukki at ak ñett moom Cheikh Omar Fouti Tall ci la waajalee armée pour faire la guerre sainte maanaam jihad. mais guerre bi mu njëkk a amal moom Cheikh Omar Fouti Tall mi ngi ko defee dëkk bii di Dingiraay. Dingiraay nag plus précisément tey mooy Guinée Bissau wala Guinée Conakry tombé plus précisément ci atum 1848. mais ci atum 1850 moom Cheikh Omar Fouti Tall ci la njëkk a defee attaque ci njàppandalu Maninka yi ak naar yi. mën naa ne jihaad bi nga xam ne moom Cheikh Omar Fouti Tall doon na ko def lu réussir la parce que dugal na royaume yu bëri yi nga xam ne doon nañ exister fii ci Sénégal. royaume yi nga xam ne moom Cheikh Omar Fouti Tall détruire woon na leen bokk na ci royaume séeréer wolof soninke kasonke ak royaume bii di Bambuk tombé plus précisément ci atum 1853. ci atum 1854 moom Cheikh Omar Fouti Tall ci la attaqué royaume Bambara
ba atteindre capitalam bii di Nioro. aussi si atum 1856 si la jeexalee royaume Bambara di Karta teg si mu détruire sévèrement ñi nga xam ne ñoo doon jéem a révolté wu. bañ nga xam ne moom Cheikh Omar Foutiyou Tall bañ na ko nooteel loolu taxoon na moo armée coloniale français bi nga xam ne moo fi doon diriger jamono yooyu uute ay gis-gis ci fànn yu bari. tension bi gënee monte nag ay guerre yu bari doxoon na ci diggante Cheikh Omar Foutiyou Tall ak armée coloniale. waaye bi xeex bi taree ba tar nag ci lañ am benn accord de paix. ñu dakkal xeex bi nga xam ne muy dox seen diggante ak Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu. mu ngi tombeeloon plus précisément ci bisub le 10 octobre ci atum 1860. naa ne accord boobu nekkutoon di ko satisfaire mais moom Cheikh Omar Foutiyou Tall dafa gisoon ne loolu mën na ko permettre mu gën a mën a atteindre ay objectifs am. entre 1858 et 1861 moom Cheikh Omar Foutiyou Tall ci la attaqué royaume de Ségou ñu gën kaa xam ci bataille de Nganou. ginnaaw bi nga xam ne guerre boobu jeex na ba Cheikh Omar Foutiyou Tall dirigé fa lu mat 1 an maanaam benn at dafa bàyyee benn doomam bi ñuy wax Ahmadou loolu tombé plus précisément ci atum 1861 pour dem Hamdalaye nekk exactement capitale bu l'empire Massina. waaye loolu mi ngi amee woon ci atum 1862. loolu ñu amal fa ay guerre mën naa ne amal nañ fa lu toll ci ñetti guerre mais malheureusement mu perte fa limu soldat yu jéggi dayoo lu mat 70,000 morts ci côté armée bu Cheikh Omar Foutiyou Tall. nañ ne ci xew-xew boobu ci la Cheikh Omar Foutiyou Tall disparaître dans les grottes de Bandiagara. yal na yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. tay foofu la ñuy yóbbale vidéo bi bu fekkee ne abonné ko maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi ndax loolu rek nga ñu mën a soutenir